Jammji Info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jammji Info point net. tubaab dafa ne gouverner c'est prévoir gouverner c'est prévoir mais koo xam ne lépp da lay bett te pourtant ci jamono jooju ay weer ci gannaaw organisme yu nekk Afrique yëpp di ceytu mbirum climat ak mbirum environnement avertiroon nañ ni nawetu ren bi dina métti boo seetee ci organisme yi wax am na lu ñuy wax centre régional Agrimet boo xam ne SILS la waa SILS ñoo ko bokk am na le centre africain pour les applications de la météorologie au développement li ñuy wax ACMAT am na le météorologique et hydrologique SMNH ñi nga xam ne pays Afrique de l'Ouest yi ak Tchad ñoo ko bokk am na les organisations des bassins avec la collaboration de l'organisation météorologique mondiale ñooñu ñëpp depuis avril 2020 la ñu génne une note de prévision saisonnière caractéristique agro-hydroclimatique de la saison des pluies pour les zones soudaniennes et sahéliennes ñoom ñëpp waxoon nañ ko ne attention ñi ngi dugg ci benn cycle boo xam ne dañuy li ñu amoon diggante 1981 ak 2010 loolu mooy dellu si waat jamono jooju ba léegi ñoom lan la ñu prévoir lan la ñu préparé xam nga liy dëgg ba dëgg mooy amatul les moyens de sa politique c'est-à-dire si lii nga xam ne moom la ñu mobiliser ko li ko manqué pour mu egg ci les 750 milliards daanaka ëpp na 500 milliards 500 milliards Macky Sall mënatu ko am ndax leb naa leb ba ay laafam tooy te leb yi bis bu Macky Sall jógee Sénégal ba ñu auditer gestion ba génne li fi nekk yépp man jàpp naa ni Sénégal yi dina métti digganteem ak Sénégal yi leb naa leb ba amul capacité fiscale bu muy mobiliser des ressources fii ci biir réew mi parce que yàq nañu administration yi doon liggéey ci wàllu mobilisation des ressources yépp ci wàllu politique ak chasse à la sorcière kon li ma bëgg a gëm population yi xam ko mooy mbir mi du plan Orsec du 10 milliards plan Orsec 10 milliards lan la mën a régler da ngay jënd ceeb jox nit ñi jëndoon nañ ceeb ci corona bi soo joxee nit ñi fab mu nekk ñaari sàkku ceeb ñu lekk ceeb ba mu jeex doo leen joxati te ñu ngi seen biir ndox nekk seen i problème loolu ay naxe mbaay la na Sénégalais yi xam ni yooyu ñuy wër di leen distribuer ñu fagaru woon ba musiba yi bañ a am moo ëppoon solo te Macky Sall talu leen deful lim ci war a def kon ñooñu ñëpp annoncé woon ni lii dina am ANACIM ci bi nga xam ne ñun moom la ñu bokk ñun di ko suivre te ñuy def suñu bulletin météo annoncé woon teel nañu annoncé ni hivernage ren bi sera un hivernage exceptionnel Macky Sall toog pale en bon lion dormeur di nelaw ba lii am mu bëgg a xambali ku ne day wax ak nit ñi lii mooy problème mu Sénégal nañuy wax mbir mi li am te di ko wax niñ ko war a waxee parce que wiiri wiiri bi amul njëriñ ma leen di lancer aussi une dernière question parce que organisation yi ma wax ñi nga xam ne ñoo annoncé woon ni nawet yi ñu jóg ñi dëgmal dina métti trop dañoo annoncé leneen loo xam ne lu mat a bàyyi xel la mooy ni am na risque bu kawe ñu am li ñuy wax invasion agricole mooy soccantal yi njéeréer yi nga xam ne ñun bi ñuy nekk xale daan nañ ko gis gëjoon na fi nag nee nañu njéeréer yi nga xam ne ñoo nekkoon booru Afrique de l'Est ak booru Kenya ñoo ngi dox di ñëw suñu boor yi te boo moytul mën nañoo yàq suñu récolte yëpp su dee ñooñu nag dañoo waxoon ni taw ren bi dina mel nii ñu gis ko buñ la annoncé lii nga war cee bàyyi xel ban matuwaay la gouvernement Macky Sall jël pour que loolu bu amee parce que démb nit nee na ma ni spécialiste la ci nee na larve yi mooy nenu njéeréer yooyu gis nañ ko déjà dans le sud du pays nañu toogaat nag ba njéeréer ñëw ñaanuñu ko yàlla bu ñu toog nag ba kenn ne Sonko ne woon njéeréer yi dañ ñëw de dama ne ñii wax te seen wax feeñ te seen xam-xam màcc loolu dañu ne am na de fortes chances ñu am invasion acridienne ñu koy laaj Macky Sall di ko laaj gouvernement ngeen laaj leen yéen presse bu ngeen leen gisee yan matuwaay la ñu jël tey
pour ñu bañ a xëmbalikuwaat naan mbir mi daf ñoo bett parce que nawet bi ni mu bonee ci réewu taax yi ba sonal bi noonu la baaxee ci àll bi nit ñaa ngi bay mbay mi naat na mbay moom il faut ñu fexe ba mu doon njëriñu réew mi yan disposition la ñu jël pour que loolu bañ ñoo dal lii mbokk yi mooy problème mu Sénégal ak problème mu Macky Sall moo tax ñun ñu jàpp ni ci jamono jii ñu toll li mu defoon 2012 bi muy doog si biir inondation amee dafa ne Sénat bi fi ne woon tas na ko noonu la ñuy exiger ci jamono jii ñu toll yi fi nekk yëpp te amuñu benn njëriñ ci réew wallaahi kenn mënu ma wax conseil économique et social lan lay njëriñ ci Sénégal kenn mënu ma ko wax je n'ai rien contre ñi fa ne nag man principe laay dox waaye lan la jëriñ kan moo mus a toog ba ne bii la fi conseil économique social def loo xam ne mën naa ne njëriñ su dee assemblée nationale moo fi amul njëriñ ci nii mu foog mu mel actuellement lan la HCCT am ban njëriñ la am ci réew mi HCCT man musuma dox ba gis ñu ne lii la HCCT liggéey ci réew mi lu dul ay séminaire ak ay séddoo kër jëm ay au conseil du dialogue social xaw ma lan yooyu yàlla fi jëriñ yooyu yëpp Macky Sall dafa war a am yërmande ci askan wi séddoo politiciens yi ñu nekkee il faut ma créer tel poste parce que war naa jox sama tel allié poste ba dara new fa nga def fa ay milliards ñuy séddoo 16 milliards ci bii 8 milliards ci bële 4 milliards ci bii ñuy séddoo yooyu yëpp da ko war a tas peuple da ko war a exiger xaalis googu ñu jël ko dem jàppale ñi nekk ci mbënd bi su dee nag am nañu sañ-sañ ne nag dañuy war a tas ay organisation yu am ba pare waxatuñu kon ñu naan dañuy créer ay poste pour sexal ay nit ay tàndarma tey war nañu am décence ñun acteurs politiques yi ba kenn warul ñëw taxaw ne jox leen ma chef de l'opposition avec un budget ku bëgg chef de l'opposition nag pour titre bi jëlal waaye ay 2 milliards ak ay 1 milliard nangam ci turu lan séddoo googu te boobu askan waa ngi souffrir boobu xeetu politique daf ko war a jeex am na ñoo xam ne jàpp nañ ni politique jouissance rek la mooy naa fexe rek ba collé ci état bi man daal sama diggante bi may xàmme ba may dee moo tax di nga gis ku dem ba mënatul dox di xëccoo ay poste bi may xàmme ba may dee moom naa nekk ci état rek ñu may jox ay poste di ma jox ay oto di ma jox ay caisse noire ay même caisse noire yi muy bu Moustapha Niasse muy bu Macky Sall muy bu Ousmane Tanor Dieng yooyu yëpp dañ ko war a jël dem verser ko pour régler problème mu ñi nga xam ne ñi ngi ci mbënd mi ba tey nag ci cadre boobu ba léegi dama jàpp ni décence dañuy wax décence mooy orma warul may kenn ci réew mi mu taxaw ubbi gémmiñam naan 3e mandat 3e sax ku ko wax dañ la war a fëgg ci kaso bi gis nga président Niger bi Mohamed Youssouf bi ay jeunes yu ne ci moom la ñu bokk bu ñu jógee naan 3e mandat dañ leen yóbbu justice te actuellement ñi ngi ca kaso bi ku ñu dénk réew juróom-ñaari at te nga ne woon juróom lay def defoo fi tous dara lu dul nelaw munoo andi bilan ci emploi munoo andi bilan ci santé munoo andi bilan ci éducation amul benn secteur boo mën a andi bilan nga ñëw bu xum say élection am victoire technique ne jëlaat naa pour juróomi at yooyu léegi ñaari at wala romb ci waaye gis nga moo tax li olof naan sàcc ndënd yomb na waaye foo koy fëggee bi mu toogee ba léegi musiba si musiba problème yi du jeex kooku warul toog sax ba ci gént keroog ñi ngi ma envoyé benn vidéo benn waaye bu tëdd di nelaw di gént ba daanu ci ndox mi nekk ci inondation moom su géntoon ba daanu sax ci 3e mandat dafa war a xam su yeewoo dafa war a xam ni nekk te liy gént la woon kon moom ay ñoñam sax yi dem ci plateau yi wax 3e mandat dañ leen waroon fëgg rëbës parce que ay pyromane lañu au-delà de l'aspect constitutionnel ay pyromane lañu moo tax ñun ñu ngi engagé toute la population sénégalaise rawatina ndaw ñi parce que seen avenir moo nekk en jeu jusqu'à quand vous allez laisser ces prébendiers de l'État là di def lu leen neex ci A ou ci B ci nii wala ci nele 2024 Macky Sall ne sera plus président du Sénégal loolu moom na ko dugal ci boppam benn yoon
2024 il sera plus président du Sénégal mu des nag ñu war a rendre compte léeg-léeg nit ñi ñëw ay intermédiaires ak yooyu waaw il faut rassurer waa ji il faut ngeen rassurer ko ba nga a dem waaye rassurer on a personne à rassurer ku nekk tu rendras compte de tes actes personne rassuré wuñu kenn te négocier wuñu kenn tamit opposant bu yaakaar ni pouvoir da nga koy négocier ndax nga sa bopp koy foqati Abdoulaye négocier le pouvoir Macky Sall négocier le pouvoir peuple bi mooy tranché mooy décider du ay combine ak ay deal ak yooyu mooy joxe pouvoir dañuy nax seen bopp ñun li ñu gëm on est des opposants on fait face à ce régime on le boucle d'or et on met en place le système qui va sortir ce pays de ce gouffre. On négocie avec personne. Du gouvernement moo ñu intéressé du gisee ak Macky Sall moo ñu intéressé seen dara intéressé wu bu dul woon corona beeg li fi xewoon man moom peut-être passation de service dañuy nuyonte ndax mosuñu woon gisante kon loolu ñu leeral ko lii daal ci gàttal mooy li ñu bëggoon wax. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.